amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf ci ànd bi dañuy àddu ci xibaar yi lu soxal nag ñëw ci réew mi kii di Macky Sall nag mu mel ni Ahmed Khalifa Niass daal dina koy tontu ci ab vidéo moom nag ba ñu ko invité woon ca émission salon d'honneur foofee ca Walfadjri homme d'affaires bi nag ginnaaw bi ñu ko laajee jëm nag ci wàllu reddition des comptes yi nga xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko jublu nañu ci moom nag nekk politicien la mu xamle mooy ni moom nag ma nga rek fa mu daal di nekk waaye mi ngi encouragé itam li nga xam ni moom la ñuy amal mu ni nag waruñu sax protéger kenn nëbbal kenn biñ ko waxee itam ci mbiru rek Macky Sall ngir mu dellusiwaat fii ci réew mi mu ni moom yaakaarul kon Macky Sall dellusiwaat fii ci réew mi loolee nañu ko xam nag mu ni itam waxu ci lenn xalaatam rek la daal di wax te waxut ci itam ak kenn tax na mu ni gis-gisam dong rek la daal di waxee noonu. La Bonne Heure nekk benn émission boo xam ni dañ koy rek def ñeel actualité bi am ci réew mi tolluwaayu réew mi mu mel ni la ñuy wax mooy ni kii di Macky Sall nag boo moyuwul danañ ko jëli ca Maroc indi ko fii ci Sénégal ginnaaw Tahirou Sarr mi ñu téye ñu ni kon Macky moom nag complice am la caltine gi nag émission boobee di am ca Séné News TV ginnaaw nag direct bi nga xam ne Imam Kanté mi ngi koy amal direct addu ci tolluwaayu réew mi jëm ci projet de loi jëm itam ci ni nga xam ni rek jàpp na ni ay détenu lañu te ñoo ngi foofee ca Maroc dañ leen war a rek jëli indi leen fii ku ci mel ni Macky Sall mu ni jëm ci mbiru Tahirou Sarr moom mi nga xam dañ ko placé sous mandat de dépôt jëm ci wàllu njuuj njaaj bile débat sax jamono ji mi ngi rek en direct foofee ca Sene News TV. Serigne Cheikh Saliou Mbacké daal dinay joxe lu toll ci 1,102 milliard ci suñuy koppar Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides ci dimanche bi nag ñaari fan ci weeru mars atum 2025 loolee jëm nag ci gën a defar rek li di jumaay Touba ak itamit rek gën a ñoŋal lu jëm ci wàllu dem bekk dikk bi moom Cheikh Saliou Mbacké nag jege loolu kii di xalif bi ñeel kon action yi nga xam ni mi ngi koy amal foofee ci Touba gën a itam biral lu jëm ci yoonu murit ginnaaw taxawaay bi ak itamit dimbalante ñeen itam rek taxawaay bi nga xam ni kon Serigne Touba amoon na ko te di ko woo ci murit yi saa su nekk mu ni yile koppar jëm na ci daal gën a ñoŋal dem bekk dikk bi foofee ca dëkk bu sell ba jaarale ko itam kon rek ci taxawaay bi nga xam ni plateforme bi am na ko di Touba ca kanam. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar